dal leen ak jàmm élection gox-goxaat yi nag ngir nga bokk ci faaw rek nga jukki lu tolloo ko fukki millions ak juróom millions yooyu naka la yéenekaay yu bëri xëy di tudd syndicalisme.net moo si jiitu nee na départemental wala municipal bu ne 15 millions lañ saay bokkee Vox Populi ne Antoine Félix Diome arrête le montant à 15 millions yooyu nag réew mi quotidien gis ne ab jaay dooree dëgg lay gën a niru critique yéenekaay ne bii caution moom la mu ca gis ne boo moywu nag yéeni ci candidat daanu teggi seenu tànk ci mbir mi di lu waral coow li di caution yi Dakar Time moom la xëy yéenekaay bi ne nag lii mooy note démocratie dëgg ndax lii ñu dogal nag def lu la neex dong la Sud Quotidien ne caution élection locale Antoine Félix Diome fait son arbitrage maanaam jawriñ bi wàccee na aaya bi fukki millions ak juróom mooy caution élection municipale ak départementale boo ko boolee muy fanweeri millions yu bari yooyee moo tax enquête yéene kaay ne le régime dicte sa loi maanaam nguur gi fi nekk moo ngi wane dooleem ndax dañoo ñàkk doole ci caution gi kujje gi moom ñoo ngi dénoncé boobule dogal témoin yéene kaay moo ko xëy di ko témoigner ñu xëy témoigner ji révision ci liste électorale yi laas gis ne élection locale yooyee tax nag kujje gi bugg a tas l'info yéene kaay ca la xëy nataalu Thierno Bocoum la ne fang muy naqarlu coalition bi ñuy wàcc moom Sonko Khalifa Sall ak Karim Wade Bocoum ne nag la ñu war a def rek mooy coalition bu yaatoo yaatu ngir jëlee li fi nekk te munul kamu munul muñ kay mooy Mame Diarra Fam ma mu jàppee ab comédienne Thierno Bocoum mooy wax ba tey nee na boobule coalition nga xamante ni munut ko wanaasu am na ci lees waxul wax bi ñëpp xëye daanaka mooy woppi covid 19 ne njiital réew Tchad ba woon di Hissène Habré nag covid ba laal na Hissène Habré yéene kaay bi ne rawale nañu ko ca l'hôpital Dantec googee ca urgence lañu ko yóbbu ndax wér-gu-yaram ci jamono ji dafa bëri tiitaange bu ñu war a am mooy ana fan rek la 782 milliards ñu ne dugal nañ ko ci mbënd mi jaar Tribune moom la xëy di laaj nee na li ñu war a wax mooy milliards yu bëri yi tooy ci ndox mi ci 2012 ak léegi ana fan la jaar tax mu ne ab audit moom faaw rek mu am li am ba des l'observateur yéene kaay xëy na wax ci maanaam ay fausse solution à de vrais problèmes ñu jógee ci ndoxu taw yi wax ci ndoxu géej googee gaa yaa ngi koy mbëkk ba léegi ndax lu tolloo ko 117 migrants gis nañu leen ci biir géej gi ca ñoom naka ñaar fukki ñëpp ay xale lañu ñetti soxna yoo xamante ni teg nañ leen loxo foofee ca réewum Espagne bu Italie Tribune Sport ne boo mooy Ronaldo dina jóge ca Juventus ñu jógee Juventus daanu ci Liverpool Sadio Mané bokk ci juróom yi gën a ràññeeku ki ràññeekuwul ci guddi yi mooy Henri Saivet ba ci waxtu yi ñu àddoo ngeen di teewlu amagul benn contrat ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg